yi su ko defee tey ñu fas yéene dugg ak yéen ci jamono lëj na lool waaye lëj bi ci lañ bëgg a waxtaan tey ci liñ jàpp ne bokk na ci li ko waral soo maam daan na wax ne saafara ñaare mu jur jàngoro saafara dina jur jàngoro gis ndur wéy na ko ci wéy woowu sax mbir yooyu ci la ñuy tënk mu di wàllum jollosu nag bi ko wolof waxee mooy téléphone jafe-jafe bi nit ñi am léegi ci suñu làkk wi mooy jàpp nañu ne baat boo ci xamul bu ko waxee rek da ngay jàpp ne dafa taqale ba wax ko déedéet gis nga wax dañ koy jolla sant wax dañ koy jollu weer jollosu ci jamono ñun bi ñu génnee tuuti dañ daan jël pot bu def meew ba jeex tàkk bu ko defoon ñu bënn ko jël përëm yooyu daan génnee ci rajo yi takk bant ci biir jaarale ko ci pot bi takk ko ci bant bi mu kale ko nga ñu xëcc ko bam teeng loo wax day aw ci nopp keneen ki maanaam ñuy jolla sant ay wax faaw nit ñi xam ne nasaraan ñi ko tuddee téléphone judduwaalewut seen làkk wi nan lañ def ba tëgg baat bi dafa am mbir yu bari yoo xam ne làkk wi ñi ci xereñ ñoo koy tëggal baat yàlla barkeel seen kàddu baat ba yaatu kon jollosu moom ci lañ fas yéene waxtaan tey wéykat ba nee na bi téléphone bëree ba tey tax na mënatuñu gisee mënatuñu waxtaan te gisante xoolante dafay indi cofeel te su demee ba loolu amatul rek seytaane daal di jóg te seytaane bu jógee rek askan wi daal di lëj kon ndeke safara dina jur jàngoro wéy wi nag ni mu koy wéyee dafay xaw a jafe ci nga xam ko waaye loolu lay wax ndekete safara dina jur jàngoro lii doy na waare loolu lay wéy kon xoolanteeg nit ci bët kersa daan na ci feeñ ba wax ju ñaaw daawul am ndax nit bari na lu mu lay wax téléphone bu jana woon ak yow du ko man ndax bët yi dafa am lu yàlla def ci xool borom mu xool la ba ci bëgg bu ñu seetee bëgg yi téléphone lal yépp lu ci ëpp day mujj rek kasaara ndax gis nga toog xoolante gi xam gi ko suñ borom xamoon li mën a jural nit ki ci cofeel moo tax mu tere woon la ne boo ko takkut bu ko jege ndax li mën a jural nit ki dafa bëri ndax lu la téléphone mën a may ci yëg-yëg rek boo toogoon ak borom yëg lu ko raw ñu seet nag lim yàq gaa defar na waaye njortu naa ne yàq gee ëpp kon ñu fàttali leen na gunge na waxtaan wi tey sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba di yëngu nag ci wàllum faj ci garabu nit ku ñuul yema hémorroïde bu nëbb mbaa bu feeñ inter externe siti di wokkatu guddi ak bëccëg ba sa yaram bi di tërëg bët yu waaje naqadi bopp bu dëkkee metti siti bu yegg ba di dak sa kawar mettitu biiru taru amul gàkk ci boromam mbaa rek tu tànk boo xam ne ba mu juddeeg tey manta fendi jokkool ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 maanaam 76 22 378 95 wala 76 021 62 35 bu dee sëñ Modou Ndiaye xéwal nag bu dee fekkee ne da nga yëngu ci mbirum kàttan rek moo la yitteel mun ngaa jokkoo ak sëñ Modou Ndiaye xéwal ci 76 336 14 69 maanaam 76 33 614
69 nga jokkoo ak sëñ Modou Ndiaye xéewal mbokk yi fi ñuy njëkk ak moom mooy nit ki bu la yàlla joxee xel wéykat ba wax na ko da nga war di xalaat nag bañ di def lu ñëw rek nga gëm ko ndax wax dafa neex waaye dégg ko raw te gis dafa war a leer waaye dégg dafa war a xóot jàngal la ca biir bul di def lu ñëw rek nga gëm kon bu ñu méngalee wéy wi ak fi jamono toll kon dafa mel ni wéy wi jamono jii la doon xaar moo taxoon nit ka ko wéy ko mbokk yi téléphone rawatina programme yi nga xam ne moom la tubaab naj ci biiram lu am solo la pour ñu bàyyi ko xel bu njëkk ba magasin maanaam store yi borom moo ko daan tabax defal koy buntu denc fa la ko ñor tëj ko téye ay caabe foog naa moo doon am waaye magasinu téléphone tubaab bi daf ko liggéey ba pare ubbi la bunt bi jox la caabi téye ba ca des foog naa loolu lu ma ci jubloo wax ñu bari war nañ koo xam te dama jàpp ne mbir moom ak lu muy tar ñu bari bàyyiwuñ ci xel ci jamono ji ñu nekk nii ndax da ngay gis koo xam ne dafay am Facebook Telegram TikTok Instagram ak xeet yooyu bu ci nekk moom amal na ko boppam ba ci sax account banque waaye mbokk yi lu ëpp solo pour ñu bàyyi ci xel ci bunt yooyu nga xam ne jot nañ ko ci lim ci mbirum téléphone ñaata la nit toog néegam génnee xaalis bu mu def ci kontam boo xam ne kotoon na ko ñaata ci ay nit la daal bari na lool ku leen jox caabi magasin boobu noonu nga dencoon sa alal jooju téye sa caabi naka la keneen mën a amee caabi ji ba ubbi ko sa gannaaw te doo ko yëg jël la nga fa def ku ko jox kan moo ko wan bunt bi mu war a jaar ba loolu am loolu benn la ci ñaareel ba mooy fekk demoo ba toll ci yenn jafe-jafe yi rek doo xam jafe-jafe bi nekk ci mbir moomu maanaam doo ko xam mbata sa sutura xaawee ko bañ génne la loo fa dencoon ngay laaj fan la jaar ba génn ki ci tane ci la ciy doog a yeewu moom kon est-ce que jarul bàyyi xel bu baax a baax muy ñaari mbir ginnaaw bi nga ko amee ba noppi bi nga ci am wuuteeg bi nga daan am ndax bi téléphone nekkee ci simple kese am na lu bari daawul am kon noon bi lim bëggoon a def ñëwagutoon kan moo ko ràngu doole ñen ñoo ko dooleel ba tax mu mën a uññi sutura surtout bu lislaam loolu du ñàkk ci lañ bëgg indi ay leeral tey moo tax Wuppaaw tey jii téléphone la tudd lu ci téléphone mi dinañ ci indi lu yaatu loo xam ne jar na nit ku nekk bàyyi ci xelam. ku bëgg a bokk ci groupe bi da ngay jaar ci numéro bi 00220 701 20 90 bu dee anglais bi 701 2090. bu ko defee nag ñu ñëw ci ñaareelu xaaju téléphone jafe-jafe ji bu ci njëkk mooy dafa tax ndaw ñi tënkootuñu ñenn ñi bari nañu xam-xam gaa waaye ñenn ñi daf leen a delloo gannaaw dafa tax bëgg ñorotut dafa tax ndaw ñi ñenn ci ñoom ñàkk aajo dafa tax ñenn ci ndaw ñi amatuñu yëg-yëg ak ñenn ci mag ñi ma ko ñi may wax lu tax dama dégg ñu ne Chinese yi nga xam ne maanaam chinois yi nga xam ne bokk nañ seen xam-xam màcc
xoolal waxtu wi nga xam ne lañ ci may seen doom yi ngir ñu nekk ci less than 30 minutes maanaam moins de 30 minutes seen network bi dootul dox pour xale yi war a nekk ci leneen kon xoolal ñi ko liggéey ak jiñ ko jox pour seen future lii de ëllëgu doom maanaam pour seen xale yi seen ëllëg ñu ne ci jàng ci métier wala théorie ci seen loxo ak jàng ci yeneen xam-xam yu du téléphone ndax téléphone li ci nekk daanaka ñoom ñoo ko ci dugal gannaaw bi ñu xereñee ñoom ba xereñ leel seeni doom bañ mën a liggéey lu bari doom def ko ci téléphone ñun ñu di ko doxal nga xam ne léegoo-léeg ñu jël ay Mickey maanaam ay Mickey Mouse def ay game def ci téléphone nga xam ne jàpp naa ne sax seen xale yi gën a ndaw ñi nga xam ne ñoom la seen xel gën a dellu gannaaw sax ñoom seen xam-xam toll na foofu bu ko defee ñu dugal ko ci téléphone bi liggéey téléphone bi ak yeneen i programme yoo xam ne nit ki mën na cee doxal àddunaam xam ci jamono toll ci yokkute ci wàllum xam-xamam waaye ndax su ko bàyyi xamee ak yaay ndax ñoom gém bi rek la ñu war a bàyyee ndaw li foofu am njàngat lay laaj kon su la yàlla joxee xel da nga war di xalaat bañ di def lu ñëw rek nga gëm ko kon la woykat ba doon wax mooy bëgg a ñëw bul def lépp loo jàng nag ci nga koy daal di gëm wala lépp lu ne toq ci say nopp daal nga gëm ko jàngal la ca gannaaw kon xale bi saa boo bu duggee ci métier waajuram man koo jox téléphone mu dox ak moom yomb na mu yegg ba ca jàngukaay ba moom téléphone bi benn solo rek la ciy am mooy nu mu doxalee game boobu maanaam jeu bi ci biir ci lay concentré tin kuc tin kuc ci lay jël laay fam su nekkee patron boo xam ne maanaam boss boo xam ne du ko wax dara ma ngi koy lor kon jafe-jafe baa nga bàyyi ko ci waajur bi jàpp ne doomam mënut koo ñàkk te toll ci njàngam métier mbaa toll ci demul school su dee gone gu góor ci lay jànge yéeg su dee lu jigéen ci lay jànge niñ koy yéege leen baal ma ci baat bi waaye ñu fàttali leen ne gunge na waxtaan wi tey Sëriñ Seex Mbàkke Kase ay lool ci dajjub liggéey bu ñuul mbaa bu weex liggéey bu ñuul nag buñ ko waxee mooy yi ngay dégg def nañ ko ci armeel ak def nañ ko ci barab yu ruqeeg ngir muy lor ci ay at yow mi jàpp ne moo nekk ci yow jokkoo ak sëñ Seex Mbàkke Kase jigéen ju taxaw ci wàllum am doom taxawaay bu yàgg lool taxaw nag ak mosoo am duñ benn boo déggee jigéen bu taxaw mooy jigéen bu tënku ci néegu say am benn doom xëy na ñaareel ba jafe ba mënatoo koo lim ci ñi amul doom bokkut ak jigéen bu tënku ci néegu say te amul doom waaye ñaare bu la ci yàlla nattoo jokkool ak sëñ Seex Mbàkke Kase yow góor gi bëgg jabar ndax ñaare am na góor ñu bari ñoo xam ne dañuy bëgg jabar macha allah mel na la neex waaye da leen di jafe fu ñu yaakaar dafay tas naka noonu dinay dal jigéen bi waaye yooyu yëpp bu mu ci doon ak kum ci dal mun ngaa jokkoo ak sëñ Seex Mbàkke Kase ba mu jox la ci ngànt yow mi néew kàttan ci wàllum sëy da ci yëngatu sëñ Seex dafay faj yow jigéen bi nga xam ne da ngay xëpp deret muy ñëw ci anam bu gënul mun ngaa woo sëñ Seex Mbàkke Kase 76 223 78 95 wala 76 021 62 35 maanaam 76 22 378 95 wala 76 021 62 35 nga am sëñ Seex Mbàkke Kase bu fekkee nag yow mi nga xam ne néew kàttan dalaa sonal lool aaro boo xam ne bu jógee du dëgër mun ngaa jokkoo ki nga xam ne mooy sëñ Modou Ndiaye xéewal dafay yëngu ci yooyu ci anam bu wér ci 76 336 14 69 maanaam 76 33 614 69
mbokk yi ba tey ñu ngi ak yéen ci téléphone bu ko defee ndaw li game boobu mënul cee jëlee benn xam-xam lu dul mu wees ci time am bu ko yaay di woo mu tànqam lu léegoo léeg mu dégg la sax du la faale soo ko ca nuyoo mun na laa bañ a fay surtout weeru koor wi ñu dëgmal yemu ca waaye taxawaay bi nga xam ne tubaab da la koy tënk ngir dootoo am xam-xam booy xalaatee dana jël lenn ci sa diine ndax boo concentré toon nodd sax buñ koy def sa yoon mën na caa bañ a ne kon am na jubluwaay ok ñaata ci nit ñoom la téléphone di jëriñ ci seen wàllum business ban buntu la leen téléphone mën a yombalal ba li leen sori woon man leen a jege li leen doon jaral dem ñu toog muy ñëw lépp téléphone mi dafa am buntu yoo xam ne daf ciy dox mu des ci nit ki ràññe loolu ak ki ko réere dégg naa benn bés sax benn waaye di ko wax lu am solo la yor téléphone bu seer lool te mënoo am njëgu connexion yor téléphone bu seer lool te foo tolli ñaan crédit yor téléphone bu seer lool te boo añee reer ba tëla yor téléphone bu seer lool di doom ci kër te yëg ne ndeysaan say waajur seen doole bariwul ba buñ añee reer ba jafe te amoo loo ca def waaye yor téléphone bu seer lool ngir nit ñi gis ko yàlla rek a xam nam koy amee kon diiroo koo yemali mbagg Bañes doon na wax ne yërëm leen ñi leen féete suuf ndax ñi leen féete kaw yërëm leen waroon naa jiitu ci doom bu ay waajuram jur fañ ko war a juree def ci moom la war ci moom lépp mu dem ba màgg yàlla teeteel ko góor gu baax bu dee jigéen la mu yor alalam yéene ko dig ko ca xaalis amul lu mu koy doyee lu jëndal ma téléphone ab 300 000 mu jëndal la ko nga téye ko te boo xëyee sa yaay war a dem marché mu tëkk ko loolu as gor du ko def du ngor du diine du jom du cofeel ci ay woy jur su fekkee mënul ñàkk ba bëgg na la nga bëgg ko ba mu jaral ko loolu yow miñ ko war a defal ci ban système nga war a dox ngir kat moom bëggam bi dem ba leer say waajur ban njëriñ la leen war a mën a amal wala ne jëndal ma cheveux naturel nga dëpp ko sa bopp bi te by that time wér na leen condition yi sa waajur yi nekkee rafetul métti na ci dund te mënoon nga ca dara waaye yor téléphone bu seer daf la koy jëral yor téléphone bu seer yegg na ba ci ndaw li soo ko doon ngoro loolu lay njëkk a laaj maanaam fu mu ne dañ ko boole ci farata yi ba soo dofloo sa ngoro mën na faa jaare yàqu ngir téléphone mbokk yi ndax dañoo war a sàggan ba saafara si jur jàngoro xam nañ yan buntu la téléphone tëj xëy na ñu bëri xamaguñ loolu lim tëj lu bëri la tëj te lu am solo la ñu bàyyi xel buntu yi nga xam ne tëj na ko waaye est-ce que mënuñu war a góorgóorlu ba mu tëj yeneeni buntu loolu lu jar ñu di ko bàyyi xel la buñ nangoo doon nit ku ñuul der bu weex bi xeeb ñu te dëkk di ñu xeeb saa bu liggéeyee farata ak sunna est-ce que duñ jëfandikoo farata yi bàyyil ko ay sunnaam loolu lu am solo la ngir ñu di ci def am njàngat du ñàkk ñu ñëw ci ñetteelu pàcc wi indi leeral ci bunt yim tëj indi leeral ci ñi muy jëriñ ci bunt yiñ ciy jaar loolu yëpp ñu ngi ciy ñëw bu ko defee nag ñu ñëw ci ñetteelu xaaj bi maanaam lim yàq lim tëj jafe na fu mu ne nga gis kuy jaay montor di jaral ndax tubaab daf ko ci defaale waaye jafe na it ñi doon jaay lampe torche daanaka nam doon doxeetu ko ndax tubaab daf ko ci moolaale muy ñaar ñi doon jaay rajo daanaka sooy seet seen jarte melatul noonu ndax tubaab daf ko ci moolaale muy ñett gis nga ko ñi doon jaay batterie waxi noppi ndax yii batterie moo ko daan doxal
muy ñaata ñeent. ñi yoroon photo caméraman yi maanaam photographie ak caméraman yi daanaka seen liggéey dafa taxaw muy ñeent xawma juróom. même sëfoor ci seen doxin ci li nga xam ne bu ko nit ki yittewoo woon paas dong moo mën a tax mu dem borom mën naa toog fii léegi di ko lijjanti. ba tax na ñu ci ëpp gisatuñu seen bopp ci fànn woowu ci ñi nga xam ne dañ daan yëngatu ci wet gi. ok ñan la yokk xale yi moom yàq na leen ci bépp fànn jël na seen time bi amatuñu xam-xam ndax tubaab bi nangootul ñu xalaat benn yoon. dama mos a seetaan TikTok dégg benn waa ji wax lu am solo mu ne suñ njàng yi dañ ko importé wax na dëgg njàng mi dafa jógee koo feneen ñëw ñu di ko jàng njàng mi judduwul ci réew mi dañ ko importé mu ñëw ci lañ koy jàng ca kaw lañ koy jubbantee mayuñ la nga yokk ci benn araf góox yàb bi rek loolu moo wér. soo jàngi ba am leebul boo toll sax réew mi dootu la mën a jàngal dañ lay fayal nga delluwaat ñoom ñu jàngal la lañ lay jàngal boo ko indee ñooñ ne sa gannaaw contrôlaat ko loi boo fi teg kenn taxaw fe indi article boo xam ne mooy dajji li nga tegoon te moom jàngutoon ko. mbokk yi jamono lëj na te lu bari jar nañu seetaat ko. ñan la yokk nag safooru taxi bi safooru jakarta bi ndax seeni client dañuy toog fañ toog woo leen ñu taal seen wala fekk leen fa yóbbu leen fañ bëgg a dem ci jàmm kooku am na yokkute ci téléphone mi. ñawkat bi sama mbokk yi bëri na style bu ñuy jëfandikoo di ko ñëw ci téléphone mii lañ koy gis léegoo-léeg sax am ci koo xam ne yitte jami bàyyi mooy xereñ nañ ba ndeysaan gis ku la tene ci métier mi vidéo ko dugal ko ci métier bi jàngal la code bi kooku bu ko toppee day jëriñu. kon métier mi sax bu war nañ koo mën a continuer jàng ci TikTok bi ndax buntu la bu fa nekk. bépp ndaw lu topp game rek tey jàng métier bu ko toppoon ci TikTok téléphone mi mën naa gën a xereñ ndax tubaab siisul ci wet googu. am na ci ñenn ci nit ñi ñuul ñi diggante Sénégal Gambie Ghana ak Mali yëpp dañuy xereñ ci métier dugal ko TikTok di la ko jàngal donte da ngay abonné waaye loxo setee na ca loxo seetalee na ca jàngee nañu ca métier mooy ñi xam njëriñ li. est-ce que ndaw li topp game ton suba ba ngoon te fekk mu ngi jàng ñaw est-ce que yoon du ko doon may bu ko waajuri jëndalee téléphone dugalal ko connexion nit mu dem ca péej ñi nga xam ne ñaw la ñuy jàngale ngir yokk fa xam-xamam waaye déedéet du ko def. ñu fàttali leen ne du ngeen a waxtaan wi tey sëñ Cheikh Mbacke Kassé dëkk ca Touba di yëngu ci wàllum xam-xam yow mi tul yitteel wala ngay samp kër te bëgg gàllaaju kër mbala gàllaaju sàcc suuf suñu yàq yow mi nga xam ne njabar nañ la ba xamoo fooy taxaw yow mi sa jabar dem te nga bëgg mu dellu si mbaa jigéen ji joteeg jëkkëram te bëgg delluwaat ca kër ga ndax ñaare mu am mun ngaa jokkoo ak sëñ Cheikh Mbacke Kassé ci 76 223 78 95 76 223 78 95 wala 76 021 76 021 62 35 maanaam 76 22 37895 wala 76 021 62 35 bu fekkee na mbirum ngóora moo la yitteel ngóora guy jóg te dëgër ba des mbaa jóg gi yéex mbaa nga yëg da ngaa néew kàttan jokkool ak sëñ Modou Ndiaye xéewal ci numéro bii muy 76 336 14 69 maanaam 76 33 614 69 nga jokkoo ak sëñ Modou Ndiaye xéewal. mbokk yi TikTok waxoon nañ ci njëlbeen ne tubaab daf la jox magasin jox la caabi def cay bunt ne la ubbil denc ngay denc muy génne. lu tax ñu wax loolu tey da ngay gis ku yor compte YouTube wala TikTok lépp lum yor buy añ ak buy reer ak njabootam ak yaramu neenam ak i taatam lépp daf ko fa dugal tëj ko waaye yenn saa yi mun naa jékki-jékki di gis lum fa defoon muy taxawaalu ci TikTok bi
na am tuuti plainte rek nit ñi commencé koo delloo loolu kon ku yor jeneen caabi ji ndax wóor na loolu la nga def fa magasin bi ki la ko tabaxal xamoo fu mu ne moom daf ne la dugalal rek ngay dugal mu ne la jëlal fii code bu la neex def ko kala ko sant sax xamoo ko mbokk yi est-ce que jotul tey ci tuuti su munta ñàkk ba ngay denc lan nga war a denc li ngay denc koo ko dénk moom fan la ne ki ngay waxal kan la dafay am solo trop ñu bàyyi xel loolu dama am suma benn client bu mosoon a ñëw ci man doon ma àbb benn kol ma laaj ko loo koy doyee mu ne ma dafa am TikTok benn jigéen boo xam ne dafa am yu muy liggéey te baguette la koy liggéey ak kol ay wantaay maanaam moom topp na loolu jàng ko ba man ko ci TikTok bi xoolal kooku li ko téléphone jëriñ yow nag nga bëgg faa nekk rek di play game vocal bu farata buñ la yónnee mu mat ñaari minutes doo ko lire ndax parce que dafa gudd te xamagoo la muy wax waaye su la borom kooloon nga mën a wax ak moom 2 hours mu voice vocal boo xam ne 2 minutes la maanaam 2 minutes yow nga ne dafa gudd mënoo koo lire ca ubbiwoo ko xam la muy wax te yaa ngay tontu lu ko gën a ñàkk fayda lu ko gën a gudd mbaa yaa ngi ko cay seetaan mbokk yi TikTok Facebook YouTube lépp dafa ngarale des na ci yow mi ko topp ci nan nga ko toppee ndax ñay jëf jeneen jëf la ñoom nga topp wala ñay jëf ci weneenu fànn ñoom nga topp fànn woo ci bëgg a topp rek mu ngi fa mën nga koo topp waaye doon yoon nag képp ku ko am di ca dugal nga cay dugal xam-xam bu nit di jëriñoo loolu it njort naa ne doon na ci am solo kon saafara dina jur jàngoro téléphone dafa ñëwoon pour yombal àdduna ndax sama maam daf ne ma woon tubaab de yàlla daf ko liggéey pour mu doon matérielu nit ku ñuul gaa ñun jàpp nañ ne ñun ñooy jaamu tubaab waaye tubaab bi ñooy suñu jaam yi ndax xoolal liñ ñuy liggéeyal ak liñ ciy daj ak njëg gu tuuti gi nga koy jotee tëm di ci jëriñu su maçon bi amutoon peel mën naa bañ a liggéey su ñawkat bi amutoon machine mën naa bañ a liggéey su keneen ak keneen amutoon matukaay yi mu war a liggéey ci métier am du ko liggéey te tubaab moo la ko liggéeyal xoolal ñaata billion nga ciy liggéey bi nga juddoo tey kon kooku yàlla daf ko tàggat pour mu lay liggéeyal ngay jëriñ kon su ko defee mbokk yi balaa ñoo waxtoo jàmm seen xarit Mouhamed Diop dëkk fii ci Farafeñe waxtaan wi tey foofu lañ ko indi ñu ngi ñaan yàlla def jàmm ci yéen weeru koor wi ñu dëkkmal yàlla nañu ci bisimilah rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin weer wi fekk ñu ci jàmm bañu fi mboolem jullit yàlla na yàlla dëppale ci mboolem xol yu réeroo woon yàlla na yàlla tuubal ci mboolem koo xam ne gëmutoon yàlla na yàlla dogal loolu ndax lu man la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf